salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna Mr Thiam famille 221 TV guys di leen bëgg di leen siyaar encore beneen lomotif ngóor bi def buzz fan yi ñu ngi wax ci bosu duudu pareeguñ sax gis nga ngóor ñëw defaat beneen scandale xaw ma erreur laa koy tuddee am scandale laa koy tuddee mais bon lii dafay tax ñu poser wu la question à savoir est-ce que ñun suñu acteurs yi wala suñu actrices yi wala suñu artistes yi wala suñu stars yi est-ce que ñoom mën nañu maîtriser effet de buzz wala est-ce que mën nañu maîtriser succès wala ñoom est-ce que xam nañ lan mooy artiste lan mooy concept artiste est-ce que ñoom xam nañ ko parce que te mi ngi bëgg a bëri gis nañ fi duudu ngóor ñëw na gisoon nañ fi nday bànn yaa xam nga ay ñum bàccoo ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bëgg ñu sax dellu jaaroon nañ fi mais c'est quoi le problème lan mooy problème ba tax ñoom mënuñu Sénégalais mënul téye effet de buzz mënul contrôler effet de buzz mënul contrôler son succès ba tax mu war a mën a sàmm son image bu ngeen xoolee depuis cet ignorant de Adamo sax man ignorant laa koy tuddee parce que xamul dara bu xamoon du def li muy def depuis que moom mu commencé di vilipender nit ñi la affaire de l'homotifier nit ñi rakkaaju ci parce que moom moo taxaw am fitu ñu koy jox ay vidéo mu koy dugal ñi koy jox vidéo yi lu tax ñoom du ñu dem dugalal vidéo yi seen bopp avant Adamo da ngeen daan dégg diw weer na nit génn na ay vidéo jàmbur génn na ay taatu jàmbur wala génn na ay cëru jàmbur daal lu ko dégg wala bu amee benn balaa ñu koy déggaat yàlla xam mais bi fi Adamo ñëwee commencé def ces trucs de bêtises là ces trucs de bête là yëfu dof yi muy def yëfu yabaate yi mu commencé ni le gars yi gën a rakkaaju parce que ki nga xamante ne yor na vidéo ñamewu ko dugal xam na lu tax ñamewu ko dugal mais Adamo mi nga xamante ne xamul dara bopp bi dara nekku ci dara newul ci bopp bi dudul ay ngooñe ki xob moom mooy jël vidéo yi du dugal depuis que moom mu commencé di def li muy def li nit ñi rakkaaju fan yi reculé na parce que ñàkkul ne dafa am ñu wax ak moom ñàkkul ne dafa am ñu ko ne un jour viendra lii ak lii mën na la ci dal moo tax mu reculé doful dina jàpp ko xam na bu baax li muy def xam na bu baax lu tax mu reculé parce que fii ñun Europe la ñu nekk comme moom xam nañ li ne fii ci Europe bi règle loi yi nga xamante ne teg nañ ko fi concernant la protection des données personnelles ak di génne ay images wala vidéo yenn nit ki sans son consensus xam nañ li la ciy fekk xam nañ ko ku nekk Sénégal porte plainte Adamo yor sa avocat bu baax Adamo verra li koy dal moom xam na mais bon pour man ngóor ak duudu effet de buzz di dal ñeneen erreur bu dal ñeneen da leen dal parce que la plupart jeunes yi nga xamante ne lii daleen di dal te ñoom mënut a contrôler effet de buzz da ngay génn télé benn ñaar yoon nga commencé am benn surtout Sénégal am fa succès siw fa dafa yomb après mooy loolu am gel da lay yomb après mooy loolu vite fait nii dañ la trompe pour nax la dafay yomb bien que mën na dal keneen ak mais bu ñu préparé woon seen bopp bu ñu waajaloon seen bopp pour man amaana lii waroon na leen bañ a mën a dal quoi dans la mesure où boo nekkee artiste nga nekk ci milieu art nekk dans le showbiz sa image mooy tax nga am xaalis parce que image boobu noonu mooy tax message bi ngay véhiculer nit ñi mën ko percepter nit ñi mën ko recevoir mais boo yàqee sa image tey ñoom maison de production bi ñu nekk tey su fekkante ne c'est des professionnels su fekkante ne ñoom c'est des professionnels laa wax de mais duudu ak ngóor dootu ñu joué ci ñoom dañ leen di dàq parce que déjà ñoom yàq nañ seen image ci benn côté mais dañuy takkalaale l'image de la maison de production te tey image maison de production bu yàquwee ban entreprise mooy nangu ñëw jël coller son image à cette maison de production est-ce que yéen a ngi gis ñoom dañuy yàqal seen bopp yàqal maison de production bi parce que tey man du ma yor suma entreprise yow sa maison de production am une mauvaise image man may jël sama image entreprise di ko fa coller du ma ko def tey est-ce que duudu ak ngóor ñama nañu toog ci télé yi tey ne dañu éduquer suñu propre frère wala suñu petite sœur est-ce que ñama nañu toog ne dañuy sensibiliser nit ñi d'après ñoom la ñu jot a def moo tax yenn yi boo koy def bu fekkente ne da nga nekk un acteur nga nekk au devant de la scène il faut savoir préserver son image sa image da nga xam nan nga koy sàmmee encore une fois dafa am solo je vous donne un exemple DJ Boubson ñu koy nuyu au passage suñu grand frère boobu depuis combien d'années mi ngi ci milieu showbiz li mu am tey macha allah du animation kese moo ko may c'est parce que dafa xam ne muy soigner son image yom lay jaay moo ko may tey lu mu am macha allah c'est de par son image moo tax mu am lépp lu mu am bu ñu génnee image bi mu jël sa voix moo tax publicité yu bëri moom da koy gagner c'est parce que image am la sàmm boo sàmmee sa image rek da ngay am lu bëri ci showbiz parce que showbiz la ci may xaalis mooy sa image yow message bi ngay véhiculer dafay am
dafay am lien ak sa image parce que boo amee image tey boo génnee tey comme li xew tey ñuy génne di wane seen i cër di wane seen i tat yow suba nga bëgg a ne da ngay éduquer nit ñi nan nga leen di éduquer ki nga xamante ni démb moo doon wane ay taatam tey mooy toog naan daf ñuy yedd tey ku leen seetaan rek te seen xel ci loolu lay dem si seen image yu négatif yooyu lay dem moo tax c'est important ñuy soigner ngay soigner sa image bu fekkante ne da nga nekk koo xamante ni da ngay génn au devant de la scène li tamit dafa indi beneen problématique boo xamante ni ci maison de production yi la mooy ni que nan la ñuy tànnee seen i acteurs ak seen i actrices école des arts mi ngi fii fees dell ak ay élèves ay étudiants yi nga xamante ni art la ñuy jàng pourquoi pas duñu dem jël mais da ngay gis nit ku rafet wala nit ku reetaan wala nit ku kii rek nga day xaaral kii su ma ko jëlee rek mën na ma indil nombre de vues yu bëri sans pour autant nga xool CVM sans pour autant nga poser wu la question à savoir que wala consulter son agenda personnel ndax kii am na formation bu adéquate par rapport ak li nga xamante ni moom lañ koy jouer c'est ça c'est comme ça que ça se passe dans le monde muy Europe muy Amérique muy feneen ak feneen ñi ngeen a gis ñu nekk au devant de la scène ils sont bien formés tey bu ñu leen génnoon seen CV nga ne déedéet njëkkate lii kon dañ koy jàng être acteur da nga koy jàng dañ lay former amaana tàggat formation bi war ci yow bu ñu ko defee ci yow rek yu bëri donc koy mën a moytu Diaw Ketchup il est bien entouré il est bien lu tax mu teel a jël soxna moom xam na parce que ci détails yi lay bañ a dugg c'est comme ça il faut savoir raisonner noonu la ñuy raisonner boo xamante ne yii pour nga mucc ci du yomb teel a xool yow nooy préserver sa bopp c'est comme ça qu'il faut savoir raisonner encore une fois gars yi di bëgg ñëpp di char ñëpp di ñaaxaat booy yi di leen naan effet de buzz bu mu tax ñuy naagu effet de buzz bu mu tax ñu bañ a xam fu ñu teg seen tànk boo nekk artiste nekk acteur nekk au devant de la scène da ngay xam nooy sàmmee si image parce que image bi ngay sàmm moom moo lay may xaalis bi ngay wut ci show bi ngay def Mr Thiam comme d'hab gars yi famille 221 TV gars yi ñuy abonné partager les vidéos la famille respect